dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci AGT News demuk premier ministre Ousmane Sonko ca assemblée nationale tey ngir tontu laaji député yi bokk na ci li gën a yitteel yéenekaay yi source a ca la xëy di artu waa kër Macky Sall naan leen bu ngeen bëggut a dégg musiba fatt leen seeni nopp yéenekaay bi ne leer na ni moom Ousmane Sonko tey dana leen yekk ketame ñoom ñi ne woon ci bopp réew mi gannaaw rapportu Cour des comptes bi génn keroog ak njombe yi mu wone ne moom la ñu def ci alalu réew mi journal bi ne député opposition bi waa takku wàllu rawatina ba leen yeboo takku ba dëgër takk seeni fit takk seeni xel te xam ne danañu dégg yéenekaay bi ne majorité bi dana am juróom-ñetti question opposition bi am ñaari question réew mi quotidien ne loolaay fukki laaj yi premier ministre Ousmane Sonko war a gontu ci assemblée nationale tontu ji Khalifa Sall ne nañu may nag député opposition bi fu nu yekkee seenu nak lañu bëgg a wax Khalifa ne nañu leen may ñu wax ko ndax lu am solo la ci wàllu démocratie waaye l'info moom gisul démocratie ci laaj ak tontu yooyu diggante premier ministre ak député yi journal bi ne dictature de la majorité kay am ndax juróom-ñetti laaj yëpp député yi fara nguur gee ko moom maanaam waa Pastef ñaar képp lañu ci wàccal opposition bi l'évidence naan waaye premier ministre Ousmane Sonko nag ay laaj yu tàng jër ñoo koy xaar ci taabalu député ci assemblée nationale le peuple quotidien naan sénégalais yi moom li leen di xaar mooy ajustement structurel yéenekaay bi ne ca la ñu jëm ca critique secrétariat exécutif national bu APR dëggal ko ne kàdduy Al Aminou Lo secrétaire général du gouvernement tekkiwul lu dul ne Sénégal a ngi jëm ci ajustement structurel ca loola it lañuy artu ca le quotidien booba lépp journal ne gare à l'ajustement APR xam le ne gouvernement bi li mu bëgg mooy duggal réew mi ci ajustement structurel maanaam teengal yëf yi ba mu yegg ci lool Sénégal nag ñu ne ci politique d'austérité bu metti la nar a nuuru yéenekaay bi ne moom kay tàmbali na sax ndax ministère des sports dakkal na subvention yi mu doon jox club yi nga xam ne dañoo sóobu ci compétition yi ci Afrique tribune ne ñàkkum xaalis a waral état bu Sénégal sacrifié yooyale club yu ne ci compétition africaine ministère des sports yéenekaay bi ne mi ngi ko xibaar fédération bi cib courrier futur champion du Sénégal yéenekaay bi ne dañu leen a bàyyee seen bopp képp ku ca mënta dem bala yeboo toog ndax état moom dootul gunge kenn dootul jàppale kenn léegi kon ne loola nar naa metti lool ci club yi Jibril Wade naan état bu Sénégal bu jëlee équipe nationale ñun danañu mën a jël en charge club yi Youssou Diall ne état de lam ñu doon jox sax tekkiwut dara fi mu ne nag bu ko dakkalee moom mooy Afrique dootuñu fa dem di jongante APR ca lii quotidien dajale subvention yooyu ñu dakkal salaire yi ñu ne danañu ko wàññi ak impôt gi ñu yokk tuddee ko ajustement structurel forcé le public quotidien ne lii kay mbugal généralisé la yéene kaay bay laaj ana kan moo ñu mën a expliquer faram fàcceel ñu agenda wu Sonko Diomaye maanaam lan la ñu nar ci réew mi Walf Quotidien naan lum ci mën a doon daal ajustement wala austérité publicité bu bon la nguur gi am fi mu ne Demba Moussa Dembélé di économiste ne loola dana leen décrédibiliser maanaam loola dana tax kenn dootu leen wóolu syndicat yi nag yéenekaay bi ne fi mu ne moom tànki xeex la ñu taxawee APR it Les Échos mel ni ku naan tànku xeex la ñu taxawee ndax boobaleb yéenekaay ak ñuy xamal ne wax nañu démb ci salaire yi ñu bëgg a wàññi ne sénégalais yi nag fi mu ne xam nañu dëgg xarkanamu Ousmane Sonko mi ñu ne dëgg daa jaar nii mu jaar dee ñu ne it liggéeykat yi na leen leer ne duñu doon agneau du sacrifice kenn maanaam du ñoom la ñuy tayle ci lii ñu bëgg a def waxtu woow point actu naan man li ma jaaxal mooy tekkaaral gi Macky Sall Amadou Ba ak Abdoulaye Daouda Diallo nekke ak li leen rapportu Cour des comptes bi tuumal yépp ne ñoo ko def ci alalu réew mi Macky Sall njiitu réew ma woon yéenekaay bi ne lànk naa defante Cour des comptes Amadou Ba ma ne woon premier ministre doon contre signé bépp décret bu Macky Sall jël nekkit njiital nouvelle responsabilité Abdoulaye Daouda Diallo ma doonoon ministre des finances it yéenekaay ba ne ma nga ne tekk yéenekaay bi ne tey moom ku mayuwul dana yëngu diggante Ousmane Sonko ak Thierno Alassane Sall journal bi xaar débat gu tàng jër ci abrogation loi d'amnistie bi enquête ne bor bi it metti na tàng na diis na ci état bu Sénégal mi journal bi ne mi ngi waaj a dugg ci guuta l'état au bord du précipice la boobaleb yéenekaay wax ci xëtam gu njëkk yëgalee ñu noona ne service de la dette maanaam li ñu war a fay ci bor ak intérêt bi ci tegu journal bi ne daa explosé ci deuxième semestre bi maanaam dafa yokk ba yegg ci lool yéenekaay bi ne fi mu ne kay mënees naa sax wax ni Sénégal a ngi ci guuta yéenekaay bi ne la waral loola yépp nag mooy li ñuy leb ci xaalisu jàmbur maanaam monnaie étrangère ba ñuy lebee ndongo Samba Sylla di wax ci matukaay yi nguur gi bëgg a jël ngir saafara jafe-jafe comme yi réew mi nekkee réewum Sénégal ak Mali levey waxtu woowa naan ñu coopération militaire door nañu ko léegi tey sax patrouille conjointe yi tàmbali ci diggante ñaari réew yi maanaam takk deri ñaari réew yooyee duggalante ak a saytu yoor bi naan fi ñu war a dugg saytu ko kay mooy ENDS ka ko jiite di Daouda Faye journal bi ne te ñu ne dafa jege lool Macky Sall jegeet Cheikh Oumar Anne fukki at ak ñaara ngi ni mu ne fay doxalee nu ko neexee kuréel ga ëmb jàngalekate yéenekaay bi ne ña ngay joxoñ yoren wu lëndam ñeel 300 ak fanweeri million ak juróom yi
dotation comité de gestion ba it yéenekaay ba ne administration école ba da koo soxla lool waaye 2012 ak léegi doxul dogal yi muy jël moom daaw dafa it yéenekaay ba ne kenn xamul fu mu koy teg Arona Dia waxtu woowa laas ne ña ngi koy sargal journal bi ne mooy parewu journée de l'élevage journal bi ne statut mit ña ngi ko doon inauguré ca Ouagadougou Le Soleil ci journée de l'élevage booba la xëy di càmbar élevage di càmm gi ak souveraineté alimentaire moom suñu bopp ci wàllu ñam gi yéenekaay bi ne ay défi yu mag nag ma nga leen cay xaar ëllëg ca Kaolack la ñuy amal booba lépp xew-xew di journée de l'élevage journal bi ne président de la république Bassirou Diomaye Faye ma fa nar a dem dana sékk waxtaan ak ñay yëngu ca wàll woowa xool ak ñoom naka la ñuy def ba gën koo suqali yor bi waxtu woowa dinu xabaar na ñuy yëngu ci wàllu njàng ak njàngale SAEMS CUSEMS rawatina neenu fas yéene nanoo waxtaan ak gouvernement bi ngir xool naka la ñuy def ba am saafara ci jafe-jafe yi nu nekkee Vox Populi ne waaye SAEMS CUSEMS moom it ña ngay artu naan li ñu déggoo woon ak nguur gi xalaatoon cee dellu si booba lépp journal yi dellu si ci li ñuy toppee Adama Adous Fall mi ne ci garde à vue démb ba tey journal bi ne diffusion de fausses nouvelles lañu ko tuumaal gannaaw lim fi waxoon ne daa mel ni 1 million ak genn wàll la ñuy laaj ñi bëgg a bokk ci junniy ndaw yi dem Qatar liggéey journal bi ne Adama Fall waxoon na it ne rakku Ousmane Sonko daa mel ni moom la ñu dénk booba lépp dossier ministère u Abbas Fall bi weddi loola ba tëdd ca naaj ba na it lu garaaw a garaaw la Adama Fall mooma wax journal bi ne booba lépp ministère it xamle woon na ne mën naa dem kalaame ji loola ca kanamu yoon libération ne def na ko moo taxit Adama Fall ma nga ca garde à vue yéenekaay bi ne tey jii lañu koy defeere ca parquet procureur létt ko mbaamu firi ko cour suprême yéenekaay bi di direct news ne danañu létt mbaamu firi ñu ci dossier Azer bi mu nar a àtte tey le Dakar waa naan dossier bu louche nga noonu waaye tey jii bu ca cour suprême waxee ba noppi xanaa daanu gindeeku xam dëgg lu xew ca booba lépp dossier le soleil moom dinu yeggee xew-xew bi amoon démb muy conseil des ministres de l'OHADA yéenekaay bi ne premier ministre Ousmane Sonko nag rigueur budgétaire la fa woote maanaam yorin wu sell wu àndul ak daray caaxaan Vox Populi ne ca ndaje mooma it premier ministre Ousmane Sonko delloo na fa njukkal juge Kéba Mbaye delloo njukkal it président Sénégal ba woon Abdou Diouf way jur wu góor wu Youssou Ndour El Hadji Elimane Ndour l'observateur ne def na tukkeem gu mujj démb puufun ga mu juddoo journal bi ne foofa lanu ko delloo Bouba Ndour di def seede wu daw yaram ci way juram wu góor moom mi yoroon kàddu njaboot gi démb nee na seen papa jooja di El Hadji Elimane Ndour daa liggéey ba am juróom fukki at ak juróom tiis wa amoon Médina démb ak hôpital principal nag yéenekaay ba ne foo ko natt weesu na ko journal bi it xibaar ñu ne Ismaïla Lo Wally Seck Pape Diouf Alioune Mbaye Nder daanaka ñiy yëngu ci wàllu musique yi Sénégal yi yépp demoon nañu taxawu ji Youssou Ndour ñun ñu taxaw foofa ñaanal leen kenn dal ak jàmm dig daje ëllëg inshallah. AGT News. nga ni sa karaw dafay wow di ruus wala nga bëgg tàggoo ak leel cosmétique bio by Carinature indil na la crème 100% bio ñu defari ko ak ay produits yu naturel façon karaw bu nekk mën na ko utiliser yow mi ci bëgg nag wooteel gaaw ci 77 588 94 80 wala nga woote ci 76 776 85 96 ak Carinature daal problème mu karaw jeex na ci mim réew. AGT News.